bon asalaamaaleykum salaam mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen ñi safoo di béggee Tapha Faramareen di ko suivre di ko seetaan saa su ne ku ne Tapha fekk na la fa nga ne ni la jàpp ay juróomam di la laaj say juróom muy fukk mais di la fàttali ne Tapha namm na la di sentir ni namm nga ko mais sa namm na dem wëri moroomu nammam ndax nammu Tapha benn la ci namm yi di la fàttali ni micro trottoir la Tapha Faramareen moo dellusiwaat ci biir weeru koor gi sawru Ramadan Mubarak mais tey damaa sote faaxlaan sama koñ daa bari ni laar ay ñoom Lamine Mbaye rek génn dugg beneen koñ bañ dugg surprise la avec le temps biir émission bi di ngeen ko xam Tapha Faramareen ak waa Sunu TV mais ba tey ci osé Tapha Faramareen dafa ñëwaat fekkaat fi ñeneen ñu toog mu osé di leen poser question kilifa gi siyaar naa la. waaw ku baax ñu ngi lay delloo siyaar bu wér a wér. tur bi naka la. waaw Idi la gaan ñu gën ko xam si Mr D rappeur Cambérène waaw yaa ma gën a xam. monsieur. Mr D. Mr D ñoo ko déggandoo rapportu Cambérène gars yi ngeen jàpp ci Mr D bu baax ok Mr D ak sawru Ramadan bi j'espère que ni woor nga. waaw koor gi moom wax dëgg fa yàlla moom waaw man moom dama feebar. man boo ma xoolee nii ni ma jeexee nii sax di nga xam ne maanaam kii daf feebar. ndax fan yii nii laa demoon hôpital sax gars yi bind ma ay ordonnance yoo xamante ne mooy loolu. médecin bi ma doon consulter daf ma ne yow moom koor woor nga rek faatu nga yàllaaw. waaw mais 10 jours am naa si 10 jours yu njëkk quoi. d'accord ci biir 10 jours yooyu kon Tapha ci lay xuus ak moom waxtaan ceeg moom gars yi léegi 10 jours yi j'espère que ni doon nga julli na mu waree. waaw ñun duñ faat waxtu. ñun gaale bi ñu dëkk gaale diine la. ñun duñ faat waxtu. mais xam nga rek boo feebaree moom waaw teggil nañ la koor. mooy loolu. ok léegi ci biir 10 jours yooyu nga doon julli doonoon woon faat waxtu doon nga julli normal mais j'espère que ni avant nga doon wax asalaamaaleykum am na loo doon wax mooy loolu ngay wax di yëngal sa baaraam. mooy. tee sa loxo bi nii baay di kaw yi caxaat loolu waaw loolu dañ koy def bu ñuy julli. ok nee na da koy def mais la muy def laa bëggoon mu wax ma ko doom yaay. non loolu istifaar la rek. waaw istifaar boobu noonu laa bëgg nga wax ma nan la. istifaar la si biir istifaar rek. waaw léegi istifaar boobu lan ngay wax booy istifaar. mais tamit bu la noo ko sentiree rek man pour man nga ko mën a waxee rek ndax ñun ay baay faal lañ bu ñu neexee téye suñu loxo bi naan laa ilaaha illallah nu ñu neexee rek. mais yow loo doon wax yow boo doon istifaar. man mooy istifaar man bu ma neexee ma génnee baatu laa ilaaha illallah bi. baatu laa ilaaha illallah kon ñoo ko déggandoo kon képp kuy istifaarati bu la neexee ci li mu wax Tapha wax ko nee na nga wax laa ilaaha illallah ñu fekkaat fi keneen mu gën a osé kilifa gi siyaar naa la. maa ngi lay delloo siyaar bu wér Tapha. tur bi naka la. man la Papa Tmax bu Cambérène mbaru gétt gi. Papa Tmax borom Cambérène mbaru gétt gi ñoo ko déggandoo gars yi jàppale leen Tapha Tapha tey daf la fekkoon ci biir weeru koor gi di waxtaan ak yow j'espère que ni woor nga. waaw woor naa woor bu baax sax. ok nee na woor na bu baax léegi Papa dama loon laaj tey maanaam boo wooree j'espère que ni di nga julli. waaw loolu moom wax yàqu la rek dañuy julli normal. léegi booy julli booy def sa baaraam bi nii am na looy wax n'est-ce pas. waaw am nga looy wax kay. waaw loolu ngay wax laa bëggoon nga waxaat ma ko ma dégg. man subhanallah laay wax. ñun ay Baay Faal lañ. subhanahu wa taala laay wax man saa yu may def loolu. subhanahu wa taala. waaw. kase subhanahu wa taala rek. subhanahu wa taala laay wax waaw. après nga wax salaamaaleykum. waaw looloo tax moom julleem di gaaw parce que danaan subhanahu wa taala rek ci teg ci asalaamaaleykum kontaane naa la gars yi kontaan naa ci yéen ba tey yéen ak Tapha la bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi waaw ok gars yi yéen ak Tapha la ba tey comme ni ma la ko waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ba tey dafa génn dafa sote nekkul biir koñam mi ngi beneen koñ mais dafay fekk jigéenam xaritam léppam ñu naan ko Feuz Mame Faty di artiste bàyyi leen ko xel Mame Faty namm naa la. maa la Tapha. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. j'espère que ni woor nga. waaw woor naa moom. ok mais boo wooree su ma juumul yaa ngi julli. maa ngi julli kay ba ñu julli. ndeysaan dégg nga bu wooree day julli léegi Mame Faty dama bëggoon xam boo wooree bay julli bay waaj a tëj ba naan booy waaj a wax asalaamaaleykum am na looy wax ba naan nii sa baaraam bi loolu ngay wax laa bëgg nga waxal ma ko. taaya la rek. taaya waaw taayal ma. waaw taaya la. waaw taaya googu laa bëgg nga waxal ma ko. dama koo xaw a kii quoi moo tax Tapha bu fi créé yooyu sama jàng soriwul. waaw ok non comprendre naa gars yi ba tey non daf koo xaw a kii mais bu toogee ci jàdd bi affaire bi day kiiwaat léegi waaw day ñëw Mame Faty booy julli tey par exemple ngay julli gée ñaata raaka ngay julli. boo julli gée ñeenti raaka. waaw elle a sauvé l'honneur booy julli timis. ñett. 2 heures nag. ñeent. waaw ba tey ñoo ko déggandoo Mame Faty kontaan nañ ci yow gars yi ba tey yéen ak Tapha la bàyyeeguñu dañuy duggaat ci biir koñ bi. ok gars yi yéen ak Tapha la ba tey mais mu gisaat fi keneen gën a osé fekk ko fi kilifa gi siyaar naa la. yàlla siyaar ngeen. sama nit sama xarit sama lépp Saliou Pro ki géré sama image géré sama lépp may dox ci mbedd bi ba mbëkkanteeg moom mais Saliou di profiter occasion di la poser ay questions ci weeru koor gi j'espère que ni woor nga. bien sûr war naa kay. te yaa ngi julli boo wooree.
bu baax kay julli amul chance julli te wooroo moom. woor te julli woo di moins. amul sens amul chance. d'accord yéen ñoo ko déggandoo bon Saliou boo wooree di julli même boo woorul sax booy julli am na benn instant booy waaj a sëlmal nga naan nii sa baaraam di am looy wax loolu nu mu tudd. taaya waaw. ok am na ku ma ko laaj mu ne ma ataaya ma ne ko léwal war a dégg mu ne ma ataaya daal laaj xam ok mais Saliou taaya googu noonu nan ngay wax booy taaya. ataaya tuli laay. ataaya tuli laay. sëlmal naa de yàgg na. ataaya tuli laay sëlmal gars yi ñoo ko déggandoo ba tey bàyyiguñu sama image yow bàyyi nga koo gérer ba tey ñu yéen ak Tapha la ñu dem xooli keneen. ok gars yi comme ni ma la ko waxee woon nee naa la yéen ak Tapha Faramareen la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi sawru Ramadan Mubarak lañ ne Tapha génn di leen defal micro trottoir pour jox leen ko ñu fekkaat fii nii sama yeneen bro ñoo xamante ne amaana ñoo fowandoo ñoo yarondoo ah. Ibou ziar naa la. mooy yoon delloo ziar gain. mbaa am nga jàmm. waaw am jàmm baax tawfeex. waa tawfeex Ibou mais j'espère que ni yaa ngi woor. waa ñu ngi ci kaw ma ci weer beeg ci koor gi yëpp kay. waaw dégg nga ci weer beeg ci koor gi rey na ma damaa bërëxal ok Ibou ok mais boo wooree yaa ngi julli. waay bu wér kay. ok booy julli avant ngaa sëlmal. am na benn affaire booy lu tax ngay def sa baaraam bi naan nii. pour sëlmal. loolu nu mu tudd. ok am na ku ma ko laaj mu ne kaay fii ngay neex nii am na ku ma ko laaj mu naan ma ataaya. ok waaw mais taaya mais booy taaya lan ngay wax am na looy wax di taaya. xanaa yow tamit jàng loolu. non jàng naa ko mais yow laa ko bëgg a laaj. leeral ko gaa yi. non baal mu baal nga yàgg ci gaa yi ba pare rek. non Ibou bul daw res yow nee nga taaya la tudd mais yow xanaa doo julli boo wooree. ankay. booy taaya looy wax. daw na kooku delloo na avance. delloo na avance bi gars yi ba tey Sénégal lañ ne de fekkaat fi keneen ku gën a osé ci àdduna bi mi ngi nii taxaw sama bambara bi ziar naa la. waaw delloo ziar bu wér Tapha. ba am nga jàmm. waaw ñoo ngi am jàmm bu wér-wér. mais j'espère que ni yaa ngi woor ak sawru Ramadan bi. waaw non ñoo ngi ci kawam daanaka sax jeex na ba pare ay 7 jours moo si des mooy loolu. ak a osé waaw mais da nga mës a bëgg ñambaan Dakar ba bàyyi nga ko ci biir koor gi. waaw bàyyi naa ko. ok mais boo wooree yaa ngi julli quand même. waaw maa ngi julli. booy julli avant ngaa sëlmal yaa ngi def nii sa baaraam. waaw maa ngi koy def sama baaraam. loolu nu mu tudd. loolu lañ naan taxiya. loolu la dëgg loolu lañ naan taxiya ok booy taxiya. booy taxiya lan ngay wax di taxiya. waaw da ngay am na looy wax lu ko gars yi waxee rek da nga naan attaxiyaatu lillah azakiyatu lillah. waaw atayibaatu samawaatu lillah. waaw foofu laa mun a yam quoi. waxaatal gars yi dégg. attahiyaatu lillah. waaw atayibaatu samawaatu lillah. samawaatu lillah. waaw asalaamaaleykum. waaw foofu laa mun a yam. waa gars yi ñoo ko déggandoo nee na buy julli moom noonu lay taaya. maa ngi doogay xam ni tax sa waay amul benn bàkkaar ok ñu fekkaat fi keneen doom yaay ziar naa la. waaw delloo ziar bu wér. mbaam nga jàmm bu baax. waaw am nañ jàmm bu baax a baax. sama doom yaay la mais j'espère que ni yaa ngi woor. non saxanul lool nag de. koor gi moom lu ma si dund moom. su ma la fenul saxanul lool quoi. waaw tuuti rek. waaw mais temps bi nga woor doon nga julli. non tuuti rek saxanul sax ba léegi su ma la fenul daal moom waaw saxanul. mais même bu dee benn fan julli nga ko ci koor gi wala. waaw julli naa benn fan moom bu dee dëgg la moom waaw. ok léegi boo doon julli doon nga def ni sa baaraam laataa ngay sëlmal. taxiyaa. taxiyaa su ma waxee waaw taxiyaa. waaw léegi boo doon taxiyaa nooy taxiyaa looy wax booy taxiyaa. waaw comme lu ko Cheikh wax loolu daal Tapha fu mu toll nii faaw esel tiim ma nii quoi di wax ak man ma la si mën a tontu esel mais fu mu toll nii pour ma wax la ko moom non faaw esel Tapha. yéen déggoo leen mais man dégg naa fa mi waxee kon nañ bàyyi ci kanam mu daal di am esel gars yi kontaane naa leen yéen ak Tapha la ba tey bàyyeeguñ ñu duggaat na ok gars yi ba tey ni la ko Tapha waxoon yéen ak Tapha la ba tey bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi yéen a ngi biir secteur am hors secteur am du moins kilifa gi siyaar naa la. waaw ci loo siyaar baax a baax. mbaam nga jàmm baax. waaw sant yàlla baax a baax. alhamdulilah Tapha tey dafa ñëwoon pour waxtaan ak yow lu ndaw rek ci weeru koor gi j'espère que ni woor nga. waaw woor naa waaw. ok boo wooree yaa ngi julli quand même. waaw maa ngi julli waaw. ok léegi xam nga ñun dañuy faral di gis des fois ñoo xam dañuy woor di julli mais nañuy jullee la yàlla xam doy na. moo waral tey ñu gàddu suñu micro di poser ay questions di leeral pour mën ko dugal après ñi xamul woon xam léegi ma bëggoon a xam tey boo wooree bay julli booy waaj a sëlmal yaa ngi def ni sa baaraam. loolu nu mu tudd. boo da ngay kii waaw da ngay def astafurlah day def ay ñaan quoi pour après yàlla dimbali si ay balaa yu bëree bëri waaw bu mu waral loolu waaw mais astafurlah rek. loolu nu mu tudd. non loolu astafurlah
astafurlah rek. astafurlah waaw dafay kii rek. après yàlla kii la quoi si ay blague yu bëri. waaw ak ay bàkkaar yi waaw. yàlla waaw. boo toogee rek da nga naan astafurlah ba mu bari après nga wax salaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum waaw. ok gars yi ñu ko déggandoo kon bu ñu julleetee ba toll foofu nañ wax astafurlah yu bari après ñu def salaamaaleykum daal di dem kontaane naa la jërëjëf kilifa gi. ok gars yi ba tey yéen ak Tapha Faramareen la comme ni mu la ko waxee woon ci biir sawru Ramadan Mubarak ñu génn def suñu micro territoire ne woon naa la bàyyaguma te pareeguma pour bàyyi maa ngi ci ba tey mais xool ma damay sarme sama job pour mën a tourner waa gis nga loolu sarmation la tudd ñu fekkaat fii beneen grand mu toog laal teem ak sam kilifa gi siyaar naa la. dégg naa la Tapha. tur bi. Mouhamed di sama grand sama lépp grand Tapha Faramareen la Mouhamed yaa ngi ci weeru koor gi j'espère que ni yaa ngi woor. waaw maa ngi woor. ok mais boo wooree yaa ngi julli. waaw maa ngi julli. ok mais booy julli am na benn moment ngay def nii sa baaraam pour waaj a sëlmal loolu nu mu tudd. booy julli di. am na benn booy waaj a sëlmal. de yaa ngi naan nii sa baaraam. da ngay taaya. da ngay taaya. ñoo ko déggandoo neen da ngay taaya. te wax na dëgg effectivement da ngay taaya mais booy taaya lan ngay wax pour ñi xamul ñu leeral leen. da ngay wax attaxiyaatullah. azakiyatullah ataybat salawatullah assalamu alayna ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh assalamu alayka wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah abduhu wa rasuluh. Masha Allah il a sauvé l'honneur kontaane naa la Mohamed wuy na turam ok gars yi ba tey bàyyeeguñ ñu nag Tapha la mais Mohamed sauvé na l'honneur bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi dañuy dugaat ci biir koñ. ok gars yi comme ni la ko Tapha Faramareen waxee woon ne woon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mais dafa gën a osé cette fois-ci dugg ci benn atelier tailleur bu mag bu ne côté koñam ci ginnaaw fekk fi tailleur yi bëggoon a xam tey tailleur yi nu ñuy wooree ak nu ñuy jullee ak yooyu yëpp ñu tagal leen ko gars yi ñu fekkaat fii ñeneen osé di leen poser question sarme waale suñu job kilifa gi siyaar naa la. siyaar naa la baax a baax. tur bi naka la. Paate. ok Paate Baye Paate j'espère que ni yaa ngi woor. bu baax kay bu baax a baax. ok boo wooree yaa ngi julli. waaw comme d'habitude rek. booy julli am na benn moment laata ngay sëlmal yaa ngi naan nii sa baaraam loolu nu mu tudd. taaya. ok taaya am na ku ma ko laaj mu ne ma ataaya ba tey. waaw mais kii nee na taaya heureusement léegi booy taaya lan ngay wax. waaw maa bañ duma la ko wax. duma la ko wax. nee na moo bañ duma ko wax te loo ci xamul jëbaa ngi ñuul kuku mais nee na moo bañ duma ko wax nga ni yow lan ngay wax. duma la ko wax. ay Paate ok gars yi ba tey bàyyeeguñu jëbaa ngi ñuul kuku mais nee na du ko wax c'est à vous de juger ñu fekkaat fi keneen beneen bër de jaay perek sama doom yaay kii bëgg siyaar. waa delloo siyaar Fall. ba am nga jàmm. waa siyaar. j'espère que ni yaa ngi woor. waaw ñu ngi woor waaw. boo wooree yaa ngi julli. waaw ñu ngi julli kay waxtu yëpp kay comme dab rek. waaw booy julli am na benn instant avant ngaa sëlmal ngay def nii sa baaraam loolu nu mu tudd. loolu ataaya la. ataaya ñoo ko déggandoo waxoon nañ ma ko fi léegi booy ataaya lan ngay wax. taaya rek lu yàlla wax rek la ñuy wax yaa ma gën a xam lu yàlla digle rek la ñuy wax. mais yàlla lan la digle ci booy taaya nga koy wax. des fois si biir ataaya bi sax nga laal fa ay léwal ak deuxième bi mu wax. taay ba tey ñoo ko déggandoo nee na ci biir ataaya bi laal ci léwal ak deuxième beneen bër ba tey bàyyeeguñu kilifa gi siyaar na. dooli siyaar. tur bi naka la. Fallou. Mam Fallou j'espère que ni yaa ngi woor. waaw maa ngi woor bu baax sax. boo wooree yaa ngi julli. bu baax sax comme dab. boo jullee am na benn instant nga naan nii di waajal sëlmal. waaw boobu taaya lañ koy wax. loolu. taaya lañ koy wax taaya. ok taaya booy taaya lan ngay wax di taaya. sooy taaya xaw na gudd mais mun naa la ko tënkal. waa tënkal ma ko. attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi atayyibaatu salawaatu lillahi waaw. ainsi de suite. waaw ainsi de suite bi yeggale ko. ainsi de suite moom xamul ñi seetaan am na ñu bari ñu xamul. mais man fa laay teg sama baaraam man. ci ainsi de suite. ainsi de suite waaw. ba foofu rek ne ainsi de suite waaw. ainsi de suite ba tey bàyyeeguñ te pare guñ ci bàyyi ñu fekkaat fi keneen kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar wér Fall. j'espère que ni yaa ngi woor. waaw maa ngi woor bay. boo wooree yaa ngi julli. waaw maa ngi julli waaw. boo julli am na benn instant ngay waaj a sëlmal naan ni sa baaraam loolu nu mu tudd. loolu taaya la tudd. booy taaya lan ngay wax di taaya. non taaya mais dafa xaw a gudd nag quoi instant yi xam nga te ñu ngi woor yaa ma gën a xam. waaw macha allah ndeysaan dafa gudd mais ci noonu mu guddee am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan Tapha di ko béggee mais xamuñu nan lañ koy defee léegi ñooñu laa ko bëgg a jàngal tey ba tax na waxal nu mu toll suñuy carte nu mu waat am na doole ju toll ñoo ngi lay déglu. baax na moo booy taay da nga taxiyaatullaay zakiyaatullaay tayyibaatu salawaatullaay asalaamaaleykum ay wal nabi wa rahmatullaahi wa barakaatuhu asalaamu alayna wala ibadallahi asaalihina wa ashadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu noonu la ñuy taaya. Allahu akbar il a sauvé l'honneur Tapha kontaane na la lu bare nga ni tur bi naka la. Ndiasse ñoo ko déggandoo Baye Ndiasse Tapha kontaane na la il a sauvé l'honneur ba tey bàyyi guñ te pare guñ pour bàyyi yéen a Tapha biir sawru Ramadan Mubarak
ok gars yi comme ni la ko Tafa waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ba tey dañuy wër dañuy jàngale ñi xamul dañ leen bëgg a xamal ñu ñëw fii nii fekkaat fi beneen kilifa mu toog suñu grand frère suñu lépp mais di champion tamit biir Parcelles kilifa gi siyaar naa la. waaw dellu siyaar ngeen. mbaa am nga jàmm bu baax. waaw bu wér kay am naa jàmm bu wér sax. waaw Tafa xam na la mais ñi la xamagul nga baal ma fàttali leen tur bi. Bada man Bada laa tudd Bada Diop ok Bada j'espère que ni yaa ngi woor. waaw maa ngi woor bu baax sax. boo wooree yaa ngi julli tamit. waaw maa ngi julli kay waaw. ok gars yi léegi Bada Tafa tey daa gis ni am na ñu bari ñi ngi woor ñi ngi julli mais nañuy julli am na lu bari xamuñ ko ñi ngi julli def ay erreur léegi ñu bëggoon tey di wër di laajte di jàngale waale en même temps booy julli am na benn instant ngay def nii sa baaraam di waajal sëlmal loolu nu mu tudd. booy waajal sëlmal yaa ngi naan nii sa baaraam loolu nu mu tudd. boobu da ngay ñaan rek. waaw booy waajal sëlmal instant bi nga naan nii sa baaraam da ngay ñaan. waaw. léegi booy ñaan looy wax wala li nga bëgg rek ngay wax. li nga bëgg ak li nga yéene sa bopp yéene ko sa mbokk julli rek waaye. léegi instant boobu da ngay toog di ñaan li nga bëgg ak li nga yéene sa mbokk julli di ba pare nga wax salaamaaleykum. waaye après nga wax xam nga wax daal li nga yéene àdduna bi daal xam nga li nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp daal waaw loolu lépp daal da nga ko ciy boole waaye. ok gars yi ñoo ko déggandoo kon ñu bàyyi ko xel bu baax Tafa day jàngale rek di wër di laajte moom xamul ñi xam di ko wax mu koy tegal gars yi bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi ba tey dañuy duggaat ci gars yi gën a gëstu ñu dem. waaw ok gars yi ok comme ni la ko Tafa waxee woon yéen ak moom la ba tey ci biir sawru Ramadan Mubarak bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi Tafa day jàngale xamul mënul mais day dem ci gars yi di poser question di laaj bu ko defee mu tegal leen ko yéen ñi nga xamante ne tamit xamoo leen woon ngeen mën ci di jàngee ñu fekkaat fii suñu yeneen grand frère ñu taxaw kilifa gi ziar naa la. ñu ngi delloo ziar bu Safa. ok tur bi naka la Tafa xam na mais ñi xamagul. waaw man Pape Cheikh la tur ñu may wax Vito quoi. ok Vito sunu grand frère ok Vito j'espère que ni yaa ngi woor. si waaw maa ngi woor bu baax kay. boo wooree tamit yaa ngi julli. bien sûr waaw même bu dul koor sax damay julli ndax dafa war doomu aadama. ndeysaan ok mais booy julli am na benn moment boo xamante ni tey yaa ngi def nii sa baaraam pour waajal sëlmal. waaw loolu dëgg la loolu taaya la. taaya ok effectivement mais booy taaya lañ bëggoon a xam lan ngay wax pour tegal ko gaa yi xamul. waaw d'accord man nga wax attahiyaatu lillahi assahiyaatu lillahi ay tayyibaatu salawaatullahi après nga dem asalaamaaleykum wa rahmatulah genre yaa bëri na façon daal. ok gars yi ñoo ko déggandoo kon ñi xamul woon tamit sa waay noonu la ko waxee gars yi kontaan nañ ñu jàllaat ci suñu beneen grand frère kii bi ziar. waaw delloo ziar. tur bi pour ñi ko xamul woon. Bokar la Bokar. ok Bokar j'espère que ni yaa ngi woor. waaw maa ngi woor. boo wooree aussi yaa ngi julli. waaw maa ngi julli. ok Bokar mais booy julli am na benn moment booy defee ni sa baaraam di waajal sëlmal loolu nu mu tudd. taaya la. ok taaya mais booy taaya lan ngay wax. waaw comme ni nga grand bi waxee rek vidéo bu ma dalee léew rek yaa ma gën a xam. rey na ma waaw ok gars yi kontaan nañ bu baax a baax Tafa loolu leen indiloon tey dem nañ feneen ak feneen posé nañ ay question andil nañ leen ko Tafa Faramareen la woon ak waa Sunu TV duñu dox ci lu nga xamante ni lu dul li leen soxal li leen yitteel mooy di dugg ci biir nit ñi di poser ay question di leen indil lépp lu ngeen fi gis loo xamante ni tamit tey jub na sunu borom la lépp lu fi dëng matadik doomu aadama la matadik Tafa la di jégaluwaat ñëpp di kontaan ci ñëpp di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax a baax di leen fàttali masque yi bu leen ko di fàtte di leen ko takk di leen ko di takk bu baax a baax ok gars yi kontaan nañ leen kooru jàmm